seen chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine. al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. mbokk yi noo ngi dikkaat ci sunu daje bi nuy faral di seq ay bis gune ci jéema tontu ay laaj. tey nag am na ab lim bu fi dikk ci ay laaj nu jéem leen a tontu sunu kam kàttan. laaj bu njëkk bi boroom yàlla daf ci alquran naan yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. yàlla wax ne dafa farataal koor ci nun ni mu ko farataale woon ca ñañu jiitu woon. muy laaj ndax koor ak ñañu jiitu woon ak sunu koor ñoo nuroo wala. laa jële li muy wane rek mooy ne jëmmi farataal gi rek la wax ne na mu am woon ci ñi jiitu la ame ci nun, waaye anami koor gi nag wuute na. ñenu jiitu woon ñenu gën a jege te seen diine cosaan la jóge fa yàlla ñooy yahud yi ak nasaraan yi. yahud yi ñoom seen koor bariwut, li ñuy woor bariwut, du ëpp juróom-benn fan ci at mi li ciy farat naa lu nit di waral boppam, te loola lu ci bari dañ koy wekk ci ku am lu mu bëggoon wala mucc ci lu mu doon daw. bu dee nasaraan yi moom seen koor mën naa bari, mën naa dem ba ñeent fukki fan ba juróom fukki fan sax. waaye li gëstukat yi seetlu moo di ne téere yi ñuy sukkandiku ñoom farataalu ci ñoom koor ak di leen wax jamono jan lay doon. waaye seeni kilifa ñoo tëral mbirum bi koor, seeni kilifa ko tëral mooy li ñuy wax église bi. seeni koor it am na ci yooyu du àgg ci ñàkk a lekk lenn, waaye am na ci yooyu ñàkk a lekk yàpp lay doon ak nen ak lu ci jóge muy ak lu mel ne ay soow ak yu mel noonu. am na ci yooyu sax guddi lay doon. kon mooy anami koor yi moom wuute na, waaye jëmmi nag farataal koor gi moom ni mu ko defee ci noonu la ko defoon ci ñu jiitu. ñeenteel laaj bi boroom day wax ne ku julli ba sëlmal waaye seetlu ne daal ak teewloom ci julli gi des na wala amut, ndax dana sañe julliwaat. sañ de moom sañ na, waaye nag santuñ ko ko. liñ ko sant daal mooy buy julli mu def kam kàttanam ci teewlu, te def dara ba noppi de xalaat naa ni ma ko defi matut, loolu mën naa jural nit ki li ñuy tuddee sikki sàkk. mën naa dem ba fardu xerab du dalati ci lenn lu muy def. moo tax moom lu mu xas def ba noppi rek nga xam ne def na ko. bu amee lu ca des mën na caa teg ñaan yàlla mu jéggal ko, waaye di defe ko defaat moom santaane wuñ ko. bu ko defee itam nag xëy na jullit ñaareel gi dañ koy jàppee sunna kon rek, waaye day góorgóorlu kam kàttanam daal. bu noppee bu gisee ne am na lu ca des loo xam ne ci wàllu teewlu gi la, mu ñaan yàlla mu jéggal ko. juróomeel laaj bi borom day wax ne dafa gis ilimaan ju ci àjjuma mu xutba ba war a taxawal fara gis kilifaam mu jiital ko, mel ne koo koy wormaal loola daal. muy laaj ndax loola luñ sañ la. bu dee ci ngër mi day ki xutba moo war a jiite lu dul ngànt waral
mu bañ a jiite kon ki xutba bu amul ngànt moo war a jiite warta jiital keneen bu dee yeneen ngir nag nangu nañ ko waaye ngir mi nangu ko moom te mën naa am sax kooka doon ku nekk ci tukki te ku nekk ci tukki moom it warta jiite àjjuma ndax li jaadu daal mooy ki xutba bu amul ngànt na jiite bu gisee kum warmaalit warma ja moom bu mu ko feeñee ci def lu ñu tere def liñ digle ba noppi nag buñ noppee nu mu ko bëgg a warmaale nag mu warmaale ko waaye bu mu doon di ko jiiteloo te sañu ko jiiteloo kon daal waru ko jiiteloo du tax nag nu àgg ci wax ne julli gi du baax bu doon ku ne ci tukki xëy na moom la ñuy ragal ne julli gi mën naa bañ a baax ki jiiteloo te fekk moo ne ci tukki te moom bu xamee sax moo ko du ko nangu juróom-benneelu laaj bi boroom day wax ne li yàlla wax ci alquran ne wa taamu alladina utul kitaaba xillun lakum wa taamukum xillun lahum ñamu yahud yeeg nasaraan yi dagan nañ ci yéen jullit ñi seenu ñoom yéen jullit ñi itam dagan nañ ca ñoom ndax nee na seet ñoom yooyu luñ rendi ca lay bokk dëgg-dëgg sax nag lu ñu rendee ko tax a jóg ci lay wax lañu rendi kon lañu rendi moo ko tax di wax sax nag kon ñam seeni ñam yañu rendi ak ya ca des lu dul luñ ci tere ab jullit rek nga xam ne jullit ci boppam bu jóge woon ci jullitam doo ko sañu jëfandikoo lu dul loola rek doo ko sañu jëfandikoo li ñu rendi li tax mu dugg ci mooy ñoom xamewuñ leen di rendil ku dul yàlla wala lu dul yàlla te loola moom lu ñu rendil lu dul yàlla wala ku dul yàlla moom dañoo su ko jëfandikoo comme nag xamewuñ leen loolu moo tax ñu mayee ñu jëfandikoo lañu rendi keneen nag ku dul ñoom wóoluwuñ ñu rendil ku dul yàlla wala lu dul yàlla moo tax du jëfandikoo lu keneen rendi ku dul ñoom juróom-ñaareelu laaj bi boroom dafa bëgg ku ko leeralal maanaam li yàlla wax ci alquran ne qul kullun ya'malu ala shakilati wa rabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila saaru al isra loolu leeral nañ ko fi bu yàggut dafa dugg rek ci li yàlla di digal yonent bi léeg-léeg ne ko nay wax ñi gëmut tey weranteeg moom léeg-léeg mu ne leen daal ji daal jërul guddal wax ji daal jërul guddal ku nekk daal day def lu dëppoo ak xalaatam gis-ginam ngëm-ngëmam waaye yàlla moom xam na ci gën a jubu yoon loolu waxin la wo yàlla yi digal yonte mu koy wax léeg-léeg ci alquran xam danaan leen daal ku mën di ne ci njub ci noonu yàlla xam na ko moom xam na ne moom moo ne ci njub waaye waxin la rek ci nooy waxe léeg-léeg ak ko wuuteel won ko ne daal lu mën di xew moom dëgg ga yàlla xam na ko te bu ëllëgee itam dana àtte bu dëppoog lay dëgg kon foofu la dugg neel yow yonente bi waxal ñu gëmut mel na ñuy waranteeg yow nee leen ku nekk daal day jëf day def lu dëppoo ak ku nekk ci yoonam daal ci gàttal daanaka waaye yàlla nag moo xam ka gën a jubu yoon juróom-ñetteelu laaj bi boroom dafa bëgg a xam cangaay li ñu sopp ajjuma liñ koy defe ndax day na wuuteeg sangu farata cangaay li ñu def ci kuy sangu farata te mooy am nañ ko toftale jiital lii teg ci lii jàpp ci biir ndax kiy sangu ajjuma itam noonu la koy defee wala sañ naa ñëw rek sangu benn yoon rek bu noppee jàpp
loolu muy laaj ndax sañ na ko ci àjjuma sañ na ko ci farata itam. sangu farata sañ nañ ci loolu kon sangu farata ñaari anam lañ ko mën a def ñaari anam yooyu yëpp itam lañ mën a sangoo cangaay yi dul farata tañ santaane ko mooy yi doon sunna te àjjuma bokk ci muy anam gi nga xam ne dañ koy toftale jiital yi teg ci te jàpp ci biir cangaay li ak nag ñëw rek sangu benn yoon rek fexe ba lépp bu sangu yaram yëpp rek bu noppee nag jàpp loolu bu ko defee ci sangu farata baax na bu ko defee ci sangu àjjuma wala cangaay lépp cangaay luñ sunnaal rek lu ñu sopp rek baax na. juróom-ñeenteelu laaj bi borom day wax ne góor la bu njaaloo ba ëmb sosoo ca mu profito noonu la ko waxe mooy mu gaawantu rek ñaan jigéen ji ñu may ko day mel ne kon nekk ko may ñoom xamuñ woon jigéen dafa ëmb waaye bañ ko xamee ñu dindi ko mu ne biñ ko dindee nag ndax bu amee doom dooñ ko mën a may bu dee ci ngër mi de dees ko mën a may bu dee ci ngër mi am na nag ñu ko nangu te waram xam-xam yi ko nangu waaye bu dee ci ngër mi nanguwuñ ko am na yeneen waram xam-xam nag yu dul ci ngër mi ñoom ñu ne ginnaaw ëmb bi moom yi nga xam ne moo bëgg ñu may ko moo defoon la ko sabab kon danañ ko mën a may waaye bu dee ci ngër mi nag duñ ko mën a mayeti mukk duñ ko mën a may ba faaw ñoom ñaar duñ mën a seeti mukk bu fekkee biñ ne may nañ ko ci biir ëmb bi jote na fekk moom diggante biñ ne may nañ ko ak biñ koy dindi jote nañ seq nañ fi dara kon duñ mën a seeti mukk bu fekkee sequñ fi dara nag kon bu amee doom moom danañ ko mën a may ci ngër mi ak ci dul ngër teelu laaj bi te moo ci mujj borom day wax ne ab jaaykat la fa am ab jaaykat buy jaay lu mel ne téléphone ci misaal mu koy jaay 10 junni am ku ñëw nag ne ko moom mënta fay léegi mu ne ko kon 10 junni ak benn laa la koy joxe muy laaj ndax sañ nañ loolu mooy wane ne kon moom tegutoon ñaari njëg ne kuy jënd teew mi teew nangam la kuy jënd di fay ëllëg ci kanam daal nangam la deful noonu waaye da doon jaay nii rek am ku ñëw nag mënta fay moom ci saa si mu ne ko kon yow booy fay dañ ci teg nangam loolu moom day dugg ci riba ci bor buñ teg dara bu fekkoon ne nag daa yëgle njëg yi day jaay ñu xam ne moom kat kuy jënd teew mi teew nangam la koy jënde waaye kuy fay ca kanam nag nangam la koy jënde boobaa dana ko sañ boo dañ naan njaay la mu am ñaari njëg loolu waram xam-xam yi nangu dañ ko kon bu dee lum yëglere lu jiitu dana ko sañ waaye bu ko deful nag di jaay rek ba nit ñëw moom mënut a fay ci saa si mën a ko yow booy fay danga ci teg nangam loolu moom tegg day dugg li baax loolu kon mooy laaj ji fii jotoon a dikk jéem nañu leen a tontu suñu kem kàttan noo ngi jéggul ñëpp nag di ñaanal ñëpp jàmm wasalaamullahi aleykum wa rahmatuhu wa barakatu